رسول الله لا إله إلا الله asalaamaaleykum mbokki lislaam mbokki taalibe yi ku dégg kaddu gi xam ni xew-xew bu rëy am na xadara populaire kan moo woote jàmbaaru islam bi nitu yàlla bi moo leen di woo ci xadara populaire bi am la 12 juillet incha allahu rabbi fële ca Géejawaay marché Njaareem dinañ fa waxtaane julli waxtaane fa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam waaye dinañ fa waxtaane ci tolluwaay réew bi waxtaane fa Cheikh Saadu mi yemook anniversaire am le 12 juillet incha allahu rabbi di ci woo Tiijaan Xaadir Laayeen Ñaseen bàyyiwuñu kenn bis bu am solo la bisub lislaam la bisub fàttaliku la bisub tudd yàlla mbokki jullit yi mbokki taalibi bu ko kenn tardé le 12 juillet lay am fële ca Géejawaay marché Njaareem kan mooy waxtaane thème bi ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Fadal borom kàddu gu rafet bi daa nañ fa waxtaane julli incha allahu rabbi mbokk yi rendez-vous baa ngi noonu le 12 juillet fële ca Géejawaay marché Njaareem